sëriñ Basiiru Mbàkke sëriñ Basiiru Mbàkke mi ngi feeñ jamono ci atum 1895 ci suuf sii nag di kokki ci tool yii nag di galayel ci at moom nag la sëriñ Basiiru Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul feeñ jamono di doomu ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ak ku ñuy wax soxna Fatima du Maan Jóob moom sëriñ Basiiru Mbàkke nag am na ko mbokkal kii di soxna Fatima du Maan Jóob ñu mën cee ràññee rakkam ja soxna Xadijatu Mbàkke bintu soxna Fatima du Maan Jóob bintu Xaadim Rasuul ak moom Cheikh Mahamadul Basiir Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul ibnu soxna Fatima du Maan Jóob kon Cheikh Mahamadul Basiiru Mbàkke nag kenn rek la bokkal waajuru jigéen ci mbooleem njabootu Xaadim Rasuul gi muy soxna Xadijatu Mbàkke bintu Xaadim Rasuul soxna Xadijatu Mbàkke moom sax bi matee dem kër ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul moo ko jox sëriñ Moodu Abib Mbàkke moom maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru waaye soxna Xadijatu Mbàkke jotu faa amuk njaboot laataa mu fay amuk njaboot nag ci loxoy sëriñ Moodu Abib Mbàkke moom maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru génn na nag lii di àdduna laataa sax ñuy xuus ci mbirum sëriñ Basiiru Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ñu wax leen nag lan moo tax mu feeña jamono ci suuf soosu nag di kokki ci tool yooyu nag di galayel bi sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag di dem ci géej gi la wax waajuram wu jigéen woowu di soxna Fatima du Maan Jóob ngir mu dem nag ci kokki ci tool yooyu nag di galayel xaar ko fa nag ba mu ñibbisi ci géej gi ndigal loolu nag la sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul joxoon soxna Fatima du Maan Jóob ngir mu dem xaar ko nag ci kokki ci tool yooyu nag di galayel ci loxoy waajuram nag soxna Xari Jeng loolu moo waral nag Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul mi feeña fa jamono boobu itam mi ngi fekk ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul di doog a dem ci géej gi ginnaaw buñ ko yëgalee ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul di ko wax ne soxna Fatima du Maan Jóob nag am na gan sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag mi ngi doon wax nag ci lettre bu mu bind gan googu soxna Fatima du Maan Jóob am nañ ko tudde nag ngeen gi mbindeef sallallahu taala alayhi wa sallam ci turam wii nag di Muhammadul Basiir dañ wutal ko nag lu ñu sunnaale nag tur wi saa bu ñibbisee nag ci loxo yii mu nekk nag dana fay bor ba lettre boobu nag la Xaadim Rasuul bindaatoon nag ndaw ya lettre bi nag soo demee ci fii ñu denc Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke ibnu ko baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul daa fa fekk lettre ba njaboot gi ñoo doon sàkku ci ñun ñu bañ a jàng lettre ba lool moo tax jàngaluñ leen lettre ba ku ci am nag lenn looy sikki sàkk soo demee fii ñu denc Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke daa fa fekk lettre boobu Xaadim Rasuul bindoon ngir di wax ne nañ ko wutal lu ñu sunnaale Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke ndax dafa nekk ci ay loxo te saa bu jógee ci tukki bi nag dana fay bor ba man mii di Abdourahman gis naa lettre ba teg naa ci sama bët sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag wéy nag dem ci géej gi ba ci atum 1897 ci atum 1897 boobu la jàmbaaram ja Cheikh Adama Gueye génn àdduna rakku jàmbaaram ja di Cheikh Mabaabu Gueye bindoon ab lettre ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul di ko xamal ne sa jàmbaar ja sa taalibe ba njëkk a jébbalu ci yow génn na nag àdduna ci atum 1897 bi kaamilub alxuraan nag la ko booleeloon kaamilu alxuraan boobu nag ku ñuy wax sëriñ Ibrahima Silla moo ko bindoon jaay ko nag kii di Cheikh Mabaabu Gueye ci la Cheikh Mabaabu Gueye nag jël kaamil boobu nag boole koog lettre boobu nag yónnee ko ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ci géej gi ngir di ko yëgal làquk Cheikh Adama Gueye sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag bindaatoon na lettre kii di maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ngir di ko wax ne saa bu jotee nag ci lettre bi ak kaamilu alxuraanam bii mu ko yónnee nag na ko jox nag kii di sëriñ Ndaam Abdourahman Lo saa bu Cheikh Mahamadul Basiir mam mii matee dal nag lii di alxuraanul karim nañ ko ci dalal alxuraanul karim dañ jox ko sëriñ Ndaam Abdourahman Lo mu dalal ko ci alxuraanul karim ci kaamil boobu mu yónnee woon nag ci lañ dalal nag kii di Cheikh Mamadul Basiir nag alxuraanul karim ci loxoy sëriñ Ndaam Abdourahman Lo sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag wéy nag nekk ci géej gi ba ci atum 1902 ca fukki fan yaak benn ci mois de novembre mu wàcc nag ci waaxu Ndakaaru jaar Ndar géej Louga Lo bari jàmm Siise Sànnoosi ba nim egsee nag ci Daaru Salaam Daaru Marnaan bi sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag di jóge Daaru Salaam di ñëw Daaru Marnaan nag jaar na nag ci kër sëriñ Ndaam Abdourahman Lo foofu itam fi la giseek Cheikh Mamadul Basiir mu nekk ci loxoy sëriñ Ndaam Abdourahman Lo nag muy jàng nag lii di alxuraanul karim ginnaaw sëriñ Ndaam Abdourahman Lo mi ko jàngal alxuraanul karim jaar na itam ci loxoy sëriñ Ibrahima Binta ginnaaw loxoy sëriñ Ibrahima Binta ci wàllu njàng dem na itam ci loxoy sëriñ Ababacar Jaxate ñu gën koo xam ci sëriñ Mbay Jaxate ci Xuru Mbàkke ci ñett ñii nag la sëriñ Basiiru Mbàkke jaar nag ci wàllum njàng ginnaaw bu waajuram nag ñibbisee amaan na fi takk-takk ak tubaab bi ñu yóbbuwaat ko nag ci réew mi nag di gànnaar googu nag kii di Cheikh Mamadul Basiir nag ibnu sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul demu fa ci diirum nag bi sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nekkee nag gànnaar mu wéy nag di jàng ci loxoy nag mag ñii ñu leen limal ba ni sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul jógee gànnaar ginnaaw gànnaar nag ca yéen jolof googu itam Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke nekku fa woon ndax ba tey rek mi ngi wéy nag di jàng ginnaaw ca yéen jolof nag njaareem googu nag ginnaaw bu fa ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul demee Cheikh Mamadul Basiir nag nekkoon na fa nag ci loxoy waajuram di sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul itam nag daana ko jàngal nag ci njaareem nag moom doomam jooju nag di Cheikh Mamadul Basiir waaye ginnaaw gi nag Cheikh Mamadul Basiir nag xamoon na ne ku baax ki sëriñ Tuubaa
Touba Xaadim Rasuul nag am na yéene ci lool ci moom ngir jàngal ko waaye jotam ak kàttanam nag mayutu ko nag mu di ko jàngal loolu nag taxoon na nag kii di Cheikh Mamadou Bassir Mbàkke nag fabu nag ci ndigalul boppam dem nag ci réew mi nag di gànnaar ngir nag sàkku ji xam-xam comme nag ni ko ñëpp amee ginnaaw bu mu demee gànnaar ci ndigalul boppam kii di ku baax ki Sëriñ Touba Xaadim Rasuul nag yëg na ne doomam ji nag di Cheikh Mamadou Bassir nag dem na gànnaar loolu itam nag taxoon na ku baax ki Sëriñ Touba Xaadim Rasuul yónni ay nit ngir ñu dem nag gànnaar jële li ko doomam jooju nag di Cheikh Mamadou Bassir ibnu Sëriñ Touba Xaadim Rasuul yónni woon na ñaari nit nag ngir ñu jële li ko doomam jooju nag di Cheikh Mamadou Bassir Mbàkke ci réew moomu mu nekk nag di gànnaar muy kuñ doon wax nag Maxtaar Mbuupa ak kuñ doon wax saa ñebbe jaañ Maxtaar Mbuub mi nag taalibeb Cheikh Massamba Mbàkke la mi rakku ko baax ki Sëriñ Touba Xaadim Rasuul ñoom ñaar ñooñu nag ñoo demoon gànnaar jëli kii di Cheikh Mamadou Bassir di ko wax na sa waajur woo nee na nga ñibbisi ginnaaw bu Cheikh Mamadou Bassir nag ñibbisee nag ci réew mi nag di Sénégal ci dëkk bii waajuram nekkoon nag di njaareem Sëriñ Touba Xaadim Rasuul nag doon na ko laaj nag Mouhamadou Bassir lan moo la taxoon a dem nag gànnaar mu di ko wax ne dama bëggoon xam-xam na comme ni ko ñëpp amee lool rek laa yuuti woon gànnaar nag ngir di ko sàkku Sëriñ Touba Xaadim Rasuul nag doon na ko wax ne toogal fii nag ci sama wet danaa la defal nag lu gën jàng bi Cheikh Mamadou Bassir nag wéelee ndigal loolu ko Xaadim Rasuul waxoon lenn nag ci naar yi nekkoon gànnaar ak ku baax ki Sëriñ Touba Xaadim Rasuul daanañ jógee gànnaar nag di ñëw njaareem nag di seet si ku baax ki Sëriñ Touba Xaadim Rasuul ci diggante boobu nag ñuy am njaareem nag di ziyaar si Sëriñ Touba Xaadim Rasuul ci diggante boobu itam daanañ ci jàngal nag kii di Cheikh Mamadou Bassir ba tax na Cheikh Mamadou Bassir nag nekk nag ku géeju nag ci wàllu jàng ak njàngale laataa ku baax ki Sëriñ Touba Xaadim Rasuul sax di génn àdduna ci atum 1927 waajuram Xaadim Rasuul boole woon na ko magam di Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke di leen wax ne damaa bëgg nag ngeen booloo nasoo te xool nag lépp lu jëmale yoon wi kanam ngeen ànd def ko taxoon nag kii di Cheikh Mamadou Bassir Mbàkke toppoon nag ci ginnaaw Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke bañ koo def mag waaye def ko sëriñ ak kilifa ba tax na sax bari na ci taalibey Cheikh Mamadou Bassir yi yu jébbalu woon ci sëriñ Bassiru Mbàkke da leen a faboon ci jamono jooju nag jébbal Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke taalibe yooyu Cheikh Mamadou Bassir Mbàkke jébbaloon kii di Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ñu mën caa ràññee ñaar ñoo xam ne nii nekkoon nañ ay jëwriñ nag ci daara Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke yi ku ñuy wax sëriñ Ousmane Seck ak Baye Ma Cissé Diop Baye Ma Cissé Diop mii nag moo jur sëriñ Bassirou Diop menuisier ci Touba Daarul Minnan nekkoon nañ nag ay jëwriñ nag ci daara Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke yi ci njaareem googu la ko ku baax ki Sëriñ Touba Xaadim Rasuul nag jox nag ndigal nag mu dem sanc nag ay dëkk nekk fa nag di yar di jàng ak di jàngale ba tax na nag kii di Cheikh Mamadou Bassir sanc na nag dëkk yu takku ci nekkinam sanc na dëkk bu ñuy wax Ummul Xayri ñu gën koo xam ci Touba Daaru Salaam googu nag mi ngi ci wetu kayelluk Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ba tey itam sanc na dëkk bu ñuy wax Madinatu Salaam gii nag mi ngi ci wetu dëkk bii nag di Sookoon sanc na itam nag dëkk bu ñuy wax Touba Mbul Kayal sanc na dëkk bu ñuy wax Bulel gii nag mi ngi ci suuf si nag di Saalum sanc na itam nag dëkk bu ñuy wax Pël Mbàkke gii nag mi ngi ci suuf si nag di Bawal ci wetu dëkk bii nag di Mbàkke Bawal sanc na itam nag dëkk bu ñuy wax Tawfeex Xayga sanc na itam nag fu ñuy wax Wurkuuñ fii itam di Gosaas itam sancoon na ko wala sanc na fa fii ñuy wax Bustaan itam nag Cheikh Mamadou Bassir nag moo ko gor ci suuf su sell si itam nag di Touba quartier bu mag bii nag ñu gën a xam ci Sura kii di Cheikh Mamadou Bassir nag ibnu Sëriñ Touba Xaadim Rasuul nag moo ko gor tudde ko Sura Manra ginnaaw quartier boobu mu gor ci Touba di Sura Manra Cheikh Mamadou Bassir itam nag dëkkaatoon na fii wuuf jumaa ji di kër Sëriñ Ibrahima Mbàkke ibnu Sëriñ Touba Xaadim Rasuul ñu gën koo xam ci kër Sëriñ Daam Atta ginnaaw bu ñu nattee dëkk bi nag la waxtaan ak Sëriñ Daam Atta mi doomam mu dëkk si nag fii ñu tudde kër mag moom ba tey ci sañtub Cheikh Mamadou Bassir ibnu Sëriñ Touba Xaadim Rasuul quartier bii nga xam ne nii waajuram moo ko goroon sancoon ko di Daarul Minnan quartier boobu itam nag ci loxoy Cheikh Mamadou Bassir Mbàkke la mujj ginnaaw bu mu laajee ndigal magam ji nag Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ginnaaw bu ko ku baax ki Sëriñ Touba Xaadim Rasuul goree sanc ko defoon na sax ñaari bëyi ci quartier boobu nag di Touba Daarul Minnan soo delloo ca waye nag ma ngay wax ne suñ borom dem may na ko ak gaal goo xam ne nii ci dëkk boobu nag di Daarul Minnan nag lay bàyyi ko wuti nag àjjana ca ñaareelu way woo nag ma ngay wax ne suñ borom mayaat na ko geneen gaal goo xam ne nii day yab ay nit yabaat nag yeneen gaal itim ngir nag di déqee nag ci dëkk boobu mu gor nag di Daarul Minnan wuti àjjana ñu teewlu way yi abli safinatan bikun lil janna min daaratil minna ni yaasal minna aatiniyal markoba fi daaral minan hindata sin tadduxulu nii daaral minan quartier boobu nag ci loxoy Cheikh Mamadou Bassir nag la mujj di Daarul Minnan ba tax na itam foofu lañ ko denc di Daarul Minnan Cheikh Mamadou Bassir itam capital régional yi dëkk yu ci baree bari itam amoon na fa kër fu mel na Ndakaaru itam amoon na fa kër ga nag jamono ji moom lañ tudde kër Xaadim Rasuul dëkk bi itam nag di Kaolack sancoon na fa ñaari quartier ñu mën caa ràññee Touba Bustaan ak itam quartier bi di Touba Ndorang dëkk bu sell bi itam nag di Njaaréem Cheikh Mamadou Bassir am na fa kër gi ku baax ki Sëriñ Touba
Xaadim Rasul génnee àdduna di Boqatul Mubaaraka lenn itam ca kër ga Cheikh Mamadul Basir Mbàkke moo ko moom dëkk bi itam nag di Gosaas Cheikh Mamadul Basir Mbàkke am na fa kër ak yeneen i dëkk nag ci capital régional yi dëkkum maamam bee soxna Jaaratullaahi tëdd di Poroxaan moo ko dundalaat yeesalaat ko wutal maamam ja nag bis buñ koy fàttaliku di màggaluk Poroxaan mu nekkoon itam ko am gis-gis moom Cheikh Mamadul Basir am gis-gis googu nag tax na mu nekkoon nag ku bari xam-xam ci atum 1937 commandé woon na nag ay téere xam-xam nag ci réew mi nag di Égypte bu téere xam-xam yooyu ñëwee nag lii di autorité coloniale yi fi nekkoon nag téere yooyu nag bari googu mu bari nag yéemoon na leen nag ba tax nag ñu convoqué woon kii di Cheikh Mamadul Basir Mbàkke nag ci Ndakaaru ngir di ko laaj nag téere xam-xam yi mu commandé nag ci réew mi nag di Égypte lan la koy doyee lii di autorité coloniale yi nag téye woon nañ ci Cheikh Mamadul Basir Mbàkke ci diirub lu tollu juróom-ñaari fan ngir di ko laaj nag lan lay doyee téere xam-xam yi nag mu jëlee nag ci réew mi nag di Égypte indi ko nag ci réew mi téere xam-xam yooyu nag ku ci soxlaa gis nag benn bu ci bokk soo demee nag fii ñu denc Cheikh Mamadul Basir Mbàkke ci bibliothèque bi nekk nag ci biir barab bi daa ko fa fekk Cheikh Mamadul Basir Mbàkke nag ku bari woon xam-xam la bari xam-xam googu mu bari woon xam-xam nag tax na bind na nag ay téere bind googu mu bind ay téere moo tax soo delloo ci marché bii ko Serigne Malick Dieng defal mag ñuy wax nag dunduk Cheikh Mamadul Basir Mbàkke ni mu fonke woon xam-xam téere yim bind Saalum gi nga xam ne moom lañ ko gën a miine te Poroxaan nekk fa waajuram Serigne Touba Xaadim Rasul moo ko joxoon yéeme gum teele yéeme moom Cheikh Mamadul Basir Mbàkke fonk gum fonkoon ay magam moo xam Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ba ci Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke yoonu murit itam nawloo guñ ko teel a nawloo ndax doomu Xaadim Rasul gi mu doon ubbeeku gum teel a ubbeeku yemale ñëpp itam gum amoon ci jullit yi loolu lépp daal soo delloo ci marché bii ko Serigne Malick Dieng defal ma ngi ko cay tudd ñu teewlu ko. taalif na ay téere tabax nay jàkka sanc na ay njënne yu mel ni màkk xaalim la xaabid la murit saadex la borom basiira la te mbër kaamil la xaafis la xam na ngërëmal baayam baa mosul la juuyoog sunna ngir yoneen ba xam na ngërëm ca mbër ma Hamdu Moustapha ca booba fu mu fa masa tollu teew na fa ba keroog mbër may fondement jumaa ja moo àndanoog moom jooja waay mooy waaja bambaa ko tërbiya tofal ko mbooloo yebal ko Saalum pakke caar ña mbooloo mu jàll wéy ba sanc Tuubaa ak Saalum fu mu masa yendu ña fa teew ni maalum def na fa Kawlax kër gu mel ne Tuubaa seng fa jàkk far ko tudde Tuubaa def na ay kër lu ko jiitu foo xam Sëriñ Basiru Mbàkke xaw na ma maasam mbaakol ba biir Kajoor ba jàll Njaambur foo tudde aw turam ñu naa la mooy gor ku nekk naa la Cheikh Basiru nee na ma moo gën a daj jamono kooka waar na ma góor ak jigéen defal na leen teraanga dalal na seeni xel xamul yaraanga tabax na ay kër yu xajul ci way wii ci réew mi foofu dem sagal na yoon wi def na xalifa ngir ca nekku baayam la jukk na fekk dal di xam ay gaayam Cheikh Bamba féetale ko wàllu Saalum jébal ko Hamdi Moustapha ab taawam ba Hamdi Moustapha defee xalifa moo doon loxoom te fu mu teew fa ba magi ba siiw na ci réewu Sénégal ci turu Hamdi Moustapha Nehmari Dial ba Sidi Fàddilu defee xalifa moo féete woon Jurbel moromam deefa ku nekk xam na sa ngërëm bil jahri di usni sannihi bi xëyri nukri moo taarixal Cheikh Bamba moo xam mahraja leeral na seeni tur moo am daraja tagg na maaxuus abdudin nasman yufit min bahdi bismillahi seet ko yow murit ki léeg jawaabi Bamba xam nay seere yowmal xiyaam waaju ko sopp maare waaju ko noonu defub Cheikh Bamba nga noonu ngir moo tax mu xatan yen ba seere sa mooy am na ci guuru Mbàkke ku jox hidaaya Cheikh Basiru Mbàkke ba Bamba nee Jolof sëriñ ba woo ko naa ko Basiru loo ko jox ma gis ko amoon na addiye ju génne woon Saalum weesu sëriñ Basiru jëm ca baayam Cheikh Bamba daal di ne na ngeen ko delloo jox ko Basiru jooju waaye du suulu mooy man tamaa di moom fu ngeen ko seeroo gis ngeen ma dong yépp bokk waaru lu yees fukk ak juróom-ñaar la xam wasoolu sëriñ Basiru Mbàkke maa ko wóolu nekk di xaarif ban ba daal koy jiital pexem borom Tuubaa bu leen ko juutal taaram ma semmaan na danay yaxoo ba sëttam bi yàlla nañ fawxa ñañ yaxoo ba dekkal na Poroxaan tabax na barab ba siggal na soxna jaara dekkal taal ba melow nawet la yor tawal na jéeri tawal na géej mbirum ya lépp biire lewet na doom foo ko gis mu ree la boole tabeeg ñami ba mel ne gar la wodde kawam sarixatul mutahara jilloo mbubbum xaqiqatul munawara saa yu jullee buy digle daf koy gàttal te lépp ñu daaw ci rax ay gaaral na kaw ga mel la biir ba mel du jort ci ab jullit lu dul lu jub moo dik borom jagle la te daaw jaglu woyof la ak toroxlu ak wakkiirlu moo doon mbiram te ku ko tooñ mu jéggal ku dof mu jokk la ku xat mu féexal daawul digal mag ña ko daa siyaare lu dul ragal yàlla ak njaboot ak maare xamul ku koy noonu ku ñëw mu fat la xamal la yoon wa loo ko laaj mu jox la fu ñuy jëlee ti mbër mu raw xasaali te xam ta suuf ba jiitu foox ya daali xekkam ba woon ca Luqmaan min xablu moom lañ ko jox bii sëng daala kiilu ci leeri Seex Bamba la naan ba géejal duyal na aw nitam ba ñëpp feesal samsul waraa teemkati jaalu Mbàkke sab xat
feq na Mbàkke yaa teg Basiiru Fatima du maam semmal na ñi jiitu woon gaa yi dogal ba wéy na ku mel ne moom dootu fi xam ba abada moo doon mbër ma doonu ahmada xilman bilaa mu xamalin la ban ba waxoon sëriñ ba xiila jaajëf Bamba ma wax la tuuti ci mbiram nga waaru ak i meloom njagam gisoo moo taaru fu mu mës a jekki ñaare jublu xibla tey méng mel ne aw weer ku xam xorom la mag ak ndaw ak jigéen ku ñëw mu yaatal fajal la ay xitteem ku weddi laajal durus kitaabullaahi lay fanaane waxtaani sang Mbàkke lay waxtaane ma jooy la weeru koor sëriñ Basiiru moo ko la deeti gunge ak di teeru di jàng luy xasaay itam tey déglu jàng yekat ya tey selaglu ma jooy la alxuraan sëriñ Basiiru moo ko la deeti jàng yaa ko waaru loolu nag lenn la ci marché bi ko sëriñ Malick Dieng defal moom Cheikh Mamadou Bassir Mbacke ginnaaw bu mu ñu dëddoo ci atum 1966 mu nekk nag ku bari xam-xam bind itam nag téere yu takkoo takku ñu mën caa ràññee xasida gi nga xam ne Cheikh Mamadou Bassir Mbacke bind na ko tudde ko Siin Saalum ginnaaw bu ko waajuram yabalee ci suuf soosu nag di Siin Saalum metti waayu Siin Saalum jafe-jafe yu fa Cheikh Mamadou Bassir Mbacke nag doon dund nag ca bam fay doog a dem xasida gu yaatu daal la bind nag ci suuf soosu nag di Siin Saalum ñu teewlu ko bardi allahumma fil madina wa ansil rahmata wa sakina minka xalayna rabbi fiha wajhali harramaha mu aminan yan jihili wa kasiran xayratiha wa yassiri lanal umur warfahan sikari hutha wa ma xawat min al masaibi mahal bala wa nukibi nawaibi madinatan hamiratan mubaraka zahidatan subla najahi salika salimatan min darari saytani wa min asal amiri wa sultani bi hurmatil xatimi wal maktumi alayhi mahsihabihi nujumi abha salatullahi wa salami wal xawsi qutbi malikil kirami wa xaala aydan fi taraddud ilallah bi manasabati harbi alamati zaniya ilayka tijana faksifil bahsa wa durra hanil xalqi wajhal fi makanihi albusra ilahi wa man narjo nadahu wa man isa tahasara amnal hawa musli lil yusra taqabbal wa tayyib nafsa abdika billasi yuridu wa hajjil fathakal baba wa nasra qad akhbala yarjo min jadaka mawahiban li khalqika la salat mawahibuhu tadra wasi ummatan la yusrikuna bi rabbihim siwahu wa la yarjuna fi amrihim khayra wa laysa lahum indaqatul hallu manja'u ya ummuna fil bahsa'i kalla wala darra siwaka wa qad akhna zamanu alayhim fasahsih ilahi hanhum hamma wa suhra karim mustajib warfah wa farij wathifan bi isbahi nuhma musbilan da'iman sidra bi jahil lasi ma saha an amri rabbih fatilan wa ma hadat masalikuhu sibra imamil huda khawsi lanami wa khaysihi wa muhi ramimil hasmi bil fayd wa sikra qadimin nabiyil mustafa wa nasirihi kama sa'a fi dunya hayati wa fi ukhra alayhi salama man bihi anqasal wara wa sarrafahu abdan bihi kana qad asra ginnaaw xasida googu mu bind ci Siin Saalum Cheikh Mamadou Bassir tim bindaatoon na geneen xasida tudde ko safar soo delloo ci xasida gi nga xam ne nii moom la tudde safar ma ngi cay wax nag ngëneelu weeru safar ak solo soo xam ne nii nag weer wi nag di weeru safar am na ko nuñ war a fonke nag weer wi nag di weeru safar ngëneel yoo xam ne nii itam muridi am nañ ko ci ñu teewlu xasida gi Cheikh Mamadou Bassir Mbacke def itam ci weer wi nag di safar si labiyatul mubaraka qaalaha sayyidul Muhammadul Bassir Mbacke tuubaawi fi taarixi yawmil muhassam hayu safar xaama jaysasin alhamdulillahi hamdan lantihaa lahu ala tafadduli yawma sukri fi safari yawman bihi stanahal habdul xadimi lahu fi jaysasin hayu hasa sahri fi safari sayrun huwa sahibul xayumu fihi wa man yashabu kaanu xalifu nasri wa safari sadat jududul huda hanhul buxaatu falam yahuwa li ruknin wala awaw li muntasiri laqa bihi sayyidul kawnayni fi sumari bil biidi wa sumri wal asali wa sahari usudu badrin humata diini yawma waxan futufu kulla dil xasmi fi sibatari mubassirin bi iyaabin bil xatiminillah yaxsa xifaaran wala yaxsa min addarari xayal ilahu muhayan taalama talaxat anwaaru talxatihi bil bisri lil basari wa daaxa salawaati naamiyaati billah haddin alal mustafa bil alimin mudari ginnaaw xasida goog ngeen doon teewlu te Cheikh Mamadou Bassir nag bind ko nag ci weer wi nag di weeru safar ak ngëneelu weeru safar ba tey Cheikh Mamadou Bassir Mbacke nag bind na xasida guñ tudde Minan Baaxil Xadim ci kàllaamay arab xasida googu nag soo demee lu takku ci dunduk Cheikhul Xadim ma nga ca lu takku itam ci dunduk mag ñi moo xam mag ñi toppoon ku baax ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul kenn ku ne yow yaay kan ak fan nga jaar ba ñëw nag ci loxoy ku baax ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul yéen relation nga séqo nag ku baax ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul gëstu bu yaatoo yaatu daal la Cheikh Mamadou Bassir Mbacke def nag ci xasida googu ñu tudde Minan Baaxil Xadim ngir di ñu wax nag yoonu murit naka la taxawee ak mag ñi toppoon ku baax ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul kenn ku ne lan nga séq ku baax ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul gëstu yu yaatoo yaatu daal la Cheikh Mamadou Bassir Mbacke indi ci xasida googu ñu tudde Minan Baaxil Xadim dëkkub Cheikh Mamadou Fadal Mbacke bi ñu tudde Touba Bogo ginnaaw bu ko Cheikh Mamadou Fadal Mbacke sancee Cheikh Mamadou Bassir Mbacke itam defoon na ci nag ak xasida ngir itam di ñaanal Cheikh Mamadou Fadal Mbacke ci dëkk boobu am na itam nag feebaru
peste bu fi amoon mag ñu baree bari itam ci yoonu murit bindoon nañ ci ak ñaan Cheikh Mamadul Bachir itam bindoon na ci ak ñaan ngir di sàkku suñ boroom feebar boobu jóge fii lu takku ci mag ñi itam ginnaaw buñ fi bàyyi ko Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke itam def na ay seede ci ñoom ci wàllu mbind kon moom bindkat la woon nag ku fonkoon mag ñi la woon bindkat googu mu nekkoon te fonkoon mag ñi loolu itam nag tax na jàmbaari Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ji nag di Cheikh Moussa Ka def na itam nag ay bayit nag ci Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke ci féete googu mu féete woon Saalum ñu teewlu way yi ci Cheikh Moussa Ka def asalaamaaleykum yéen murid ci Saalumi nuyu leen ma xutbub réew ma naatal na Saalumi fa busra lakum fii kulli waxtin wa saaxatin dëkkoo ngeen mbégum islaam ji yaa asla Saalumi Basiiroo niroog baayam ci saaxir wa baati nan ku gis kooka gis kii xam ne Bambaa nga Saalumi mu nekk nag ku am xam-xam moom Cheikh Mamadul Bachir am xam-xam googu nag taxoon na képp koo xam ne ni am nga xam-xam ci réew mi Cheikh Mamadul Bachir defoon na la soppe ak xarit loolu itam moom moo taxoon ginnaaw bu fi Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke bàyyi ko mu jël sëriñ Abibu Mbàkke imam yóbbu ko woon tiip ba tax na ñu bari ci sëti ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul jaar nañ ci loxoy Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke ngir mu jox leen sëriñ Habibu Mbàkke imam jàngal leen xam-xam nag ci dëkk boobu nag di tiip yar ak jàng ak jàngale nag la fi nekke ba nu fi waajuram bàyyi ko nag ci atum 1927 mu jël léppam nag jébbal Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ndigal li ko Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke njëkk a jox bi fi Xaadim Rasuul bàyyi ko mooy mu jëlee Xaadim Rasuul njaareem indi ko nag ci dëkk bu sell bi nag di Tuubaa bi ñuy gas raay bi lépp lu nekkoon ndigal ci loxoom nag la ko Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke tegoon ba tax na nag moo nekkoon jëwriñu raay bi ba ni mu eggee bi ñuy teg xeeru jumaa ji Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke itam nag fekkee na ko moo kii di Cheikh Massamba Mbàkke ndax kan moo nekkoon bras droit Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke lépp luy wàllu administration ci yónneen yu baree bari Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke Cheikh Mamadul Bachir la ko daa yónni mag ñi itam nag suñ masaa am nag ak réeroo loolu itam nag Cheikh Mamadul Bachir la ko Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke daa yónni kenn itam ci mag ñi bu fi masaa bàyyi ko Cheikh Mamadul Bachir nag Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ca la koy yónni taxawu ginnaaw mag ñi itam kii di Cheikh Mamadul Bachir Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke moom la ko daa yónni kon lu baree bari lu soxal yoon wi nag Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke nag moo fa daa wuutu Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke loolu itam tax na ñu daa wax Moustapha moom mooy magi bas loolu itam tax na njabootam gi ñu ci baree bari ci loxoy Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke la leen tegoon rawatina nag kii mu tudde Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke di Sëriñ Moustapha Mbàkke Bachir ci loolu la sax topp nag ci ginnaaw magam ba ni fi magam nag bàyyi ko di Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke mu jël léppam nag jox nag magam Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke di ko xoole nam doon xoole Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke wala nu ko raw lépp loo xam ne nii nanguloon na ko Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke mu nangul ko nag kii di Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke ba tax na itam fi mu féete woon Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke foofu itam la féete woon Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke loolu itam tax na nag kii di Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke tudde na doom Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke kii di Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke itam tudde na doom Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke ndax Sëriñ El Hadji Mbàkke moom Cheikh Mamadul Bachir mi ngi fi te Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke la ko tudde magam Cheikh Mamadul Lamin Baara Mbàkke ku jeexoon tàkk la nag ci rakkam ji nag di Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke loolu itam nag tax na Cheikh Mamadul Lamin Baara Mbàkke tudde na ñaari yoon doom kii di Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke ibnu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ndax bëgg ak cofeel gum am ci moom ba tax na bi mu génnee àdduna ci atum 1936 moom Cheikh Mamadul Lamin Baara Mbàkke Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke Sëriñ Basiiru Mbàkke nag la wax ngir nag mu dem taxawu magam jooju rakkam Sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi itam tudde na itam nag magam jooju doom rakkam Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ku fonkoon magam jooju la di Cheikh Mamadul Bachir ba tax na tudde na ko doom rakkam Sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke ibnu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul itam tudde na magam jooju doom loolu itam tax na nag bi mu génnee àdduna ci atum 1966 rakkam jii di Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke moo ko jullee ñu jébbal ko boroomam ci péncum boppam moom nag di Daarul Minan rakkam Sëriñ Tuubaa Cheikh Saaliwu Mbàkke itam tudde na nag magam jooju di Cheikh Mamadul Bachir doom rakkam Sëriñ Suhaybu Mbàkke tudde na magam jooju nag di Cheikh Mamadul Bachir doom rakkam Sëriñ Murtada Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul itam tudde na magam jooju doom tax na képp kum bokkal Xaadim Rasuul tudde nga doom kii di Cheikh Mamadul Bachir ndax bëgg goo ko bëgg ak fonk goo ko fonk ndax sam Bachiru nag mel ne moom njabootu Xaadim Rasuul gu jigéen gi itam kasaalika ñépp amoon cofeel ci seen mag jooju di Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke mag ñi toppoon ko baax ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ñépp amoon relation nag ak kii di Cheikh Mamadul Bachir Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke nag ci loolu la ko tàggatoon ba tax na Cheikh Mamadul Bachir daawul toog daawul yendal daawul fanaanal saa su ne nag mi ngi dox nag diggante mag ñi loolu itam tax na nag mag ñu bari ginnaaw bu fi Xaadim Rasuul bàyyi ko ci loxoy Cheikh Mamadul Bachir la ñu mujj Cheikh Mamadul Bachir kan melokaanam ak jikkoom loolu itam tax na nag ginnaaw Xaadim Rasuul mag ñu ci bari ci cheikh yi ñu ngi ci loxoy Cheikh Mamadul Bachir wala njabootu Cheikh Mamadul Bachir ci biir mag ñooñu nag ñu mën caa ràññee ku ñuy wax Sëriñ Abdul Karim Touré moom nag def na ay way sax ci kii di Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke ngir di ko kañ ak di ko tagg ci jikko joo xam ne nag Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke nag am na ko ndax soo demee ci biir waya ma ngay wax melokaanu Cheikh Mamadul Bachir jikko ju Cheikh Mamadul Bachir amoon njariñ itam lu Cheikh Mamadul Bachir am
amaloon askan wi taar bu mu taaru woon xasida gu yaatu daal la sëriñ Abdou Karim Touré def ci jàmbaaram jooju nag mu toppoon ginnaaw Xaadim Rasuul di Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke ñu teewlu ko. am diili rabbin am diili man fiihi anwaarun wa asfaaru wa saqahu qassahu mannaanu sattaaru qalbi lihaa'un wa rabbul arsi saani'u am lahu sawqan wa maali qalbi battaaru faaka albasiiru lasi yaa layta yalxasuni min juudihi saa'atun taxwiili yanfaaru maa kaana linnaasi ba'da almustafaa sudnihamun siwa albasiiri lasi qad aafa anwaaru shaykhun kariimun jawaadun soo tuqan warihun tibbun labiibun wa soo baalin wa sabbaaru qarmun shaqiyun latiifun soo uddan sanadun awnul yatamaa alal ahdaahi jabbaaru lahu makaarimu maa laa yahtawi qalamun ba'da almuruwati maa lam toxi akaaru shaykhun aliimun waasi'un sanadun barma atoofun li asmaa laahi zakkaaru in kaana li shaykhi man qad jaa waarisuhu faaka albasiiru lasi jadwaahu midraaru in kaana li shaykhi man qad jaa waarisuhu faaka albasiiru lasi jadwaahu midraaru nihmal mbakki mujjiirun mustajiiru bihi wa laysa an wahdihi linnaasi qaddaaru fassur basiiran bi iqaadil li xaaliqinaa inna almuhiba liman ahaba zawaaru koonuu mahan bi jihaadi saa'iriina lahu waltahlamu annahu ismun wa aswaaru lilmuhtadiina basiirun wal qudaatu ma'an nasiiru wahwa lillahdaa'i qa'aaru man jaa'a sayqiya lilmamnuu'i muq'iman jaa'at lahu min ra'iisi alqawmi amwaaru an saalimin wahwa suu afwin wa marhamatin lakina maa indahu milkun wa asraaru qad quttu yaa sayqu bahran inda saa'ilihi axyaaru jiilika yaa sal xasri muxtaaru man sakka xawliya fal yajlis makaanaka fii njaarimi ya'lam bi anna allaha shattaar. ginnaaw xasida gu am solo googu kii di sëriñ Abdou Karim Touré defoon nag ci jàmbaaram jooju nag di Cheikh Mamadou Bachir Mbàkke ba tey itam sëriñ Abdou Karim Touré bindoon na lettre Cheikh Mamadou Bachir jaarale ko nag ci ay way di ko wax nag jafe-jafe nag yu muy dund ginnaaw bu fi Xaadim Rasuul bàyyi ko dafa am diggante boo xam ne nii nag dafa metti woon lool ci moom taalibe yu baree bari dañ daan nang faw maanaam dem te duutu leen gis wala mu am taalibe yu baree bari daal dañuy dem ba am ci ñoom yaakaar ñu génn àdduna loolu itam tax na nag ginnaaw Cheikh Mamadou Bachir Mbàkke nag la yaakaaroon mu bindoon ko nag ab lettre jaarale ko nag ci ay way di ko dagaan nag jafe-jafe yooyu muy dund nag mu mën a saafaraw ñu teewlu lettre ba wala ñu teewlu way yi ci sëriñ Abdou Karim Touré defoon ibnu sayfi wa ma liqaaruhu ja'ala fi lqalbi as'a wa ahla sorbatan usila qad ihtara min naqimaati lwara ka'aban usnan sadidan walaw laamatuhu qutila ahsaniya alyawma xawfi min firaqiya ma jama'tuhu min iyali wa fi ni'wala ma ja'akum qat muhtajun lahu watarun ila an naala lahu rabbul wara ni'ala araytuka alyawma abyati li ta'lama ma fi lqalbi min niyatin ya khayra man basala walam urid nasrata allabyati nasiya qul irtafi ba'da ma alfaqi munqazala alayka in jaasu ma li shayqu qad wa'ada kammil mawaiduhu ya warisan qubila fatlub li allahu mimma fi qafainihi ma yunqilu alfaqra walwahsa'i walwajala bayahtuka alyawma bay'an la iqala lahu khaddim muraydaka hafa waqbil al'amala usminni al-ahda tawkidan yujaddidu ma bayni wa bayna khaddim المستوى كملا طلع عليه مع تسليم مرشده مع أمره بدره قد جاء وانبسل يا شيخ يا شيخ يا من نال رتبته كسبا امتلادا أني مير والعمل ولست شيخا لدودا لاد سالمه يا كاسم القيس يا من سبقه أقل لكن لدى الله ما لا يهتي قلم للكاسم القيس والمولى لنا بجل إني لعبد لرب العرش مالكنا مستمسكا ببشير ابن قديم على وارفع جنابي وارض لي من يسير مني والتجمع السمل والطف بي وزد لي أولى قد جاهني ويحص إرحابا إليك فراري لا سواك أقسني لا يا مقسا ولا أنا اختبابك ربي اليوم خارئه فلتفتح الباب لي فلتطفه القجل جد لي بما فاخ ما قد فاقه هرم إلى زهير ولم أكن عليك كلا اخترتك اليوم من سرب القيار معا وليس صنيا فغيب هناك فلا قد أست ما أست من مجد ومن شرف ومن تقى والهدى والجلو ما أفلا الحمد لله لما جاز لي كرما بأخذ سيلك ما أوصي ما طبل في القاطئا وهت من يهرمك يا ثقتي أن سالمي وهفها فاسيمة الفضلاء وهم بهم جاءت الأرساخ ناسلة من ربنا للورى والكل كملا ما تدهوت إله الأرس من عصم بهم يجبك إله الأرس من دولة بسا دهوتك يا خوص الورى حسنا يا ابن خديم فراف الجوف ما سئل فابأس إلهي بإرسال رسولك ناخصا ضمائري إسخاليا منتعلا إن يحسدوك فإني خير لائنهم من
kaana misluka yabqut faaka man fudala laa yamnacu albuqdu samsan min tilaatiha muhli sama lamiaad al ardi qad faala warisa min bahdi ma abuhu irtafaha wala yakunu ila ma allahi qad faala ahlaaka mawlaaka yaa sayxan aluusu bihi fa xus bi yaddi man axdaamihim ajala kunna fi sassin waqad baayatukum kasasan ladaa sanuusi wasa bil abdi maw usila wasa qalilun liman yabqi ula birdan rabbil wara mursilil muxtaari jallala fala wasallama rabbil xarsi malikana alayhima isbihi wal xayri li jaala kii di sëriñ Moodu Saw Ba bokk itam ci mag ñi toppoon ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul wóol la réew sëriñ Mouhamadul Bachir Mbàkke la woon taxoon na kii di sëriñ Moodu Saw Ba tudde woon na ñaari yoon doom kii di Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke ak ñeneen nag ñeneen ni mag nag ñu amoon relation nag ak kii di Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke yoonu murit bari na ay Mouhamadul Bachir te ñu ci takkoo nag Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke lañ leen tudde wala kañ leen tudde Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke lañ ko tudde ndax kenn ku ne ci mag ñi bëggoon nga sam Bachiru mel ne Bachirum Xaadim Rasuul ci gàttal daal buñ fi nekkee di bëgg a lim bépp mag mu tudde Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke doom daa juum bépp Bachiru mu ngeen gis ci yoon wi mën nañoo wax ne Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke lañ la tudde wala kañ la tudde kañ ko tudde Cheikh Mamadul Bachir lañ ko tudde ndax doxiinam ak melokaanam lii di jumaay njaareem itam nekkoon na fa imaamu nag julli korite nag ak lii di tabaski loolu itam tax na danañ barkeelu nag ci génn julli goo xam ne ni Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke nag jiite na ko lii di julli tabaski ci jumaay njaareem jooju ñu teewlu ko إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحيا سنقول ولا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفي ويسرك المثال فذكر بمطاعة الذكر فإنك وهو يخشى ويجعلنا ويحكم الذي خلقنا الكبرى ثم لا يموت ولا يحيى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى وتؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والليل إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وضعها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذب السماء بطغواها إنا رزقها فقال رسول الله ناقة الله وسقناها فكذبوا فانكروها فنزلنا جنوبهم بذنب فسواها فلا يخاف عقباها الله
ci imaam googu itam nag la sax ba nim génnee àdduna ci atum 1966 Cheikh Mamadul Basir Mbàkke ibnu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag mi ngi génn àdduna bisub altine fukki fan ak ñaar ci weer wii nag di rakk ji gàmmu ci atum 1386 ci gàddaay gi altine fukki fan ak ñaar ci weer wii nag di rakk ji gàmmu ci atum 1386 ci gàddaay gi dëppoog muy lundi 1er août 1966 lundi 1er août 1966 ci këram gii nag nekk nag ci Touba Daarul Minnan ci kër googu nag la génnee àdduna ci atum 1966 ci bisub altine boobu ci xilaaf ak magam Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke ibnu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul doomam Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma moo ko taxawu rakkam Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke moo ko jullee ñu jébbal ko boroomam ci péncum boppam di Daarul Minnan ci teewaayu nag mbooleem ahlu murit gi moo tax soo delloo ci marsiya bi nga xam ne ni Sëriñ Malick Dieng defal Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke ibnu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul mag ñuy wax nag du takkoo takku ci dunduk Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke di ñu wax itam kan mooy Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke bis boobu mu génn àdduna di altine fukki fan ak ñaar ci weer wi nag di rakk ji gàmmu bisub keroog nag naka la murit yi meloon ci dëkk bu sell bii nag di Touba ginnaaw buñ ko jébbalee boroomam mag ñuy wax itam nag heure biñ ko jébbal boroomam moom Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke ak itam ci pénc moomu ñu ko jébbal boroomam di péncum boppam di Daarul Minnan ci teewaayu nag kilifa yu takkoo takku ci taxawaayu nag Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke nag mi rakkam moo ko jullee ci teewaayu kilifa yu bari ci yoonu murita ginnaaw bu ñu dencee Cheikh Mamadul Bachir ba pare nag nawet bi ci toppoon itam bekkoor boobu nga xam ne nii nawet bi itam defoon na ko nga xam ne nii ci at moom itam lu waay bay daanaka dara ñorul tiis daal wu méttee métti wu daloon daal ci ahlu jullit yi rawatina nag comité bii ñu bokk muy muridisme mbooloo mu bari mu fekkee saraxus Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke lu yaatoo daal la Sëriñ Malick Dieng bind ci marché boobu nag mu defal Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke ñu teewlu ko tey jile waay ñàkk ko doy nag jaaxle xam ngërëmam min xablu doy nag baaxle way addinaak mbanam gi war na Mbàkke waraale gaaye askanoo ca kokki bis ba Sëriñ Basiru génnee Touba fekk sëriñ bu mag ba sancoon Touba Kajoor di jooy mbaakol ña ñëpp a daanu waalo di walwali bawal ca kaanu góor ak jigéen ñëpp di yuxay werweri xoli jirim yéeg baayu yépp ay warwari la dara biir Jurbel ba yegg Saalum ñëpp a wedam ku nekk fàtte baaxam woto yi def ab soq mel ne màggal jooyoo bi dal kenn tëlatul kam àndal sëriñ si ak dong yi ñëpp a booloo di war fa raw ta doom ba maa ko wóolu bisub keroog njàqare dañ na Sénégal naqar waxam keroog mënee fu ko misaal soo xalamee demuk rasulullahi ak saaba ak Seex Bamba doonallaahi xam ne la génn joojowaay fa Tayba génn sëriñ Touba fa Jurbel bis ba du bàyyi Seex Basiru sax fa Touba naqaru dem gi na sax bisam baa bis ba sëriñ Touba rañaanee daaru jëm Ndar muriye ñëpp a bokk waaru ci xaama jay sasin la mooy lilam ba lii tax mu fab saaxir sa ak baatin ba fajar ci rakki gàmmu bis bay altine fukki fan ak ñaar mbir ma yegg na fu ne gox yépp àndandoo di yuuxu góor ak jigéen ñëpp daw ñëlee ngay waaxu bii bis la Seex Basiru génn àdduna ngir mbon gi ak wor yi mu làmbu ëpp na war na dammel yaag teeñ ya ak jaraaf ya war dong yaag waadula yaag kàngam ya war xulafaa uya gannaaw rasuulu war na worom ngir ya bu leen ko wóolu banoo umayata gannaaw sadiixu ak sayidul xumar may faarooxu yor nañ xilaafa ga di def di dindi ay xati xat àdduna xëylin dindi banoo xabaas mbokkum rasulullahi yor nañu mbir ya ay xati xat lillaahi bar sàq xëy fab leen njaboot ga saawaan mbir yépp nii la mel duy caaxaan bi bis la yàlla génne ruuga Tuuba yóbbu ko bar sàq mu dend ak Bamba ruuya fa nekkoon yépp maare di teeru ruuga tey soqi tey xawaare bar sàq jël na waaju xam teraanga moo nuy fegal tey ak ëllëg yaraanga bar sàq jël na waaju làq xam-xam mosula def xittéem di sàkkub xam-xam bar sàq jël na waaju xam maqaama sag ba fooxa kuy borom maqaama bar sàq jël na waaju xam jahaajo xam yitte xam ngor bala ay saak saajo bar sàq jël na waaju sopp Bamba sopp rasulullahi may yonen ba mosula def njombe du fecci wëllëre moo sellal wallahi moo gore moo yaatu moo tabe te moo dib docteur moo daa seral luy bëgg a yokk aw toor ku deeti def aslaaxa saatil bëy ni mu dib liggéeyam fooxa doonal may ni te du ca dàcc mukk daawul naagu loo gën a nax mu gën a tey gëm naa ko waa kër sëriñ bu mag ba moo leen boole di leen defal fu mu toll moo am doole yërëm na ndaw teral na mag xafal ko ci lu mu am te loo ko jox mu yëg ko jooy koonu war ngir li mu def ci réew mi mëneefu koo lim ardo yokkal meew mi li mbakki jooy foo toll dégg murid yi di ko jooy di baslu jumaahi Jurbel di ko jooy kaamil ba mag ja ko yor ci mbàkke jooy kamaal ba tiiba ngi jooy sun waaja góoru mbàkke ku nekk jaaxle joojawaay moo tekki suufi juróom-ñaar asamaani juróom-ñaar lépp a ngi jooy jooju wax du bàkkaar jant ngi jooy weer a ngi jooy ba muuru biddiw yi yépp a jooy sëriñ Basiru gàncax gi sax xaru na taw bi manki njanaaw yi ak garab yi doona sakki li mbàkke jooy ngir xarita borom kun wéetal na leen ku sopp ngeen ji yoon nen déglul ma wax la dem nga ndax nga waaru ci weeru diggiw gàmmu mbër ma muuru aljuma ñetti fan yu teg juróom-ñaar la mujj julli ji juma doy nag waar ba mu demee fekk na mbër may xutba alxaaji Fàllu Mbàkke ku sopp Bamba mu daal di dog xutba ba ngir warmaal ko ba mu toog mu dellu baamu
man yéem naa ko. bañ sëlmalee la dem siyaare Bamba ndekete day tàggoo ji ak taaram ba jàll siyaare ji xalifa Moustapha sëriñ Basiru Mbàkke naa la Moustapha dugg wataam ba xenc pincum Touba jëm Daaru Minan tey nurug baayam baa jumaayi Touba daal di jooy ba xaaju ngir xam ne dootul jël si gëm naa waaju xolli borom Basiri yépp ay warwari dënd bi goy fetti janaaw yey firfiri ba asamaan si saa yu xëynee nax saay muri yépp jaaxle cay joojalawaay buur na yaari weer yu manqué tuuti ngir ko defal donga yi yokku joote ci rakki gàmm la rasulullahi ànd ak borom Touba bi ismillahi a bisub dibéer la ñëpp yendu Touba ñang naa ko nihmal habdi yaay aayo ba di fukki fan ak benn guddig altine lañu rañaan fabroga bis bay altine ku sikki sàkk lii na yor taarix baa ba yilimaan ja def ku sopp Bamba fii la ci lus nay ni rabbunal xadaa la seyxinaal basiri maa la hortada fii yebbi min saani rabihay wafsasin fii xaasirin saatin intu fattisin yi la bayit la def ba muy juróom-ñaar yàlla na fi des te wér lu yàgg dina waar bisub keroog lañu yóbbu ruuga Touba te kër rasulullahi génne Touba bar sàq ñaa ngi koy dallal di teeru waa Mbàkke ak mbusoobe ñéppay waaru aljanna waaj di teeru roogay xiidu wahum ruhoo ilal jinaani xiidu jundun minal malaa'ikil kiraami ñoo xàndandoog jibrilu bistiraami di yóbbu ruuga waa xaras di sabbaa jigéenu xóoru xay ni ñépp naa xaa ñu ubbi bunti àjjane naa tàbbileen dalal ko bum xaajooti Cheikh Moustapha ak baayam ba ñoo koy teeru li furusin marfoxatin lañ fiiru seexi muri yépp dew di juuru gës boog mu xaddimaat gëtëm ngay tuuru soo ko gëmul yëral jawaabi Bamba ji Ahmadu bnu gisun naa day baa wax na ne ay malaayika ak jibrilu ñoo jël si ruuga Ahmadu maa ko wóolu ñu yóbbu ko aljana mu gis rasuulu ngir sopp gi ma sopp seetal loolu njagam ko sopp Bamba mel ni doomam ca aw ca tànkam ya di xàll yoonam mëneefu koo xalaat faral yow noppi yàlla nan ko sopp nun ba buñ koy toppi lii doy na waaji waaru war naa waaru ba xam biram ca bis ba ñuy tasaaroo gii guddi lañ ko rob ca péncum Daarul Minan xëjam ya yépp a waaru alhaaji Cheikh Mbàkke donay Cheikh Moustapha moo ànd nag gàngoor ga gëm na Moustapha moo ko defar digle ñu rob ko foofa borom basiira la siyaar na koofa xam na xinaaya te jëful dinaaya moo gore Mbàkke mooy borom wilaaya mooy doomi Moustapha sëtub Cheikh Bamba moo tabe moo yaatu te xattan yen ba Cheikh safa teew keroog mëneefu koo lim Cheikh Moodu Xabbaan waaju sopp xaadim teew na fa Cheikh Ahmadou Hawa Balla teew na fa ak rakkam ya sibtu Balla Cheikh Moodu Maamun ñëw na ak rakkam ya Cheikh Moodu Jobbe teew na fa ak jooyam ya doomi sëriñ bu mag ba ñépp a booloo bisub keroog tey la fa teew ci mbooloo Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke moo ko ñaanal sàppe sa di tànneef ku weddi laajal waxtu robam Cheikh Bamba ak Rasuulu ak saaba yaak yoneen ba ak Jibrilu ñoom ñépp a teew bi isnil baari ànd ak muhaajiriina wallansaari ca googa guddi lañ ko daldi sengal ku fa siyaar bur yàlla daal lay jéggal fekkoon na Cheikh Bamba defoon na jàkka min xablu jay sasin mu jublu màkkam sullu fa gaali téere def fa xamtu laajal ku xam ji wax sore naak fortu te ñeenti waxtu mbaalu manki tuuti lañu ko rob ci guddi googa neel ndaw joote ñu daldi dellu seeni kër taawam baa wéet na keroog ngir diggam ak baayam baa xibaar ba daldi siiw ba réewi gànnaar mbedd yi fot ci yàlla lii doy waar yoonu murit fitam wa dem muy rab-rabi ngir xam ne gént na rongoñam yay sab-sabi dind bi lépp maase mel ni gent kenn xamatul soxlaam ca booba jant murit la mbaab xaadir la mbaab tiijaan la ñépp a ngi jooy ngir yàlla mbaa ngir yàlla ci yàlla laa ilaha illallahu muhammadun arsaluhul illahu salaa wa sallama alayhi al baaxi wa alihi wa sahbihi al atbaaxi adduna war nanu ci xaama wam sa sin dellu waraat murit yi xaama das sa sin dellu waraat nu ren ci xaama waf sa sin waram yi booy naagu mu daal di dellu si njagam sëriñ Basiiru dootul yaale ku yebbu woon faatu ñu daal lay jaale bu gore doon tee faatu kon du faatu ngir ngor ga raw nam xel kilee ka yaatu ay xalifaam nag nii la tëdde moom Cheikh Mamadul Basir Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul kam fayam magam ja Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke di sëriñ Moustapha Basiru moo ko wuutu ci le 1er août 1966 ba le 30 août 2007 ñaareelu xalifa Cheikh Mamadul Basir Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul mooy sëriñ Muntaqa Mbàkke ibnu Cheikh Mamadul Basir Mbàkke moo ko wuutu 30 août 2007 ba nëgëni ñu koy ñaanal moom sëriñ Muntaqa Mbàkke suñ borom yàggal ko ci toogaayu Cheikh Mamadul Basir Mbàkke ak mboolem ñu mu séqal Cheikh Mamadul Basir Mbàkke ndax moom sag la ci yoon wi Cheikh Mamadul Basir Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag am na ay bis nag yuñ koy fàttaliku wala am na ay bis nag yuñ ko daa fàttaliku ndax bis bii mu génnoon àdduna di fukki fan ak ñaar ci weer wi nag di rakk ji gàmmu ak njabootam itam nag daa nañ ko ci fàttaliku wala ba nëg ni sax ñu ngi ko ciy fàttaliku màggal gi itam nag màggalug bëccëg rek la ñu wàcceel doomu Xaadim Rasuul jooju nag ay kaamil am na beneen bis nag buñ daa fàttaliku kii di Cheikh Mamadul Basir Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul taalibey Cheikh Mamadul Basir yi ak soppe Cheikh Mamadul Basir yi ak lenn nag ci njabootu Cheikh Mamadul Basir gi ñoo demoon seeti nag jëwriñu sëriñ Basiru bii nag di sëriñ Moustapha Basiru di ko wax ne dañoo am bis boo xam ne nii dañ koo bëgg a taxawal di ci fàttaliku nag ka leen tax a bokk nag ci Xaadim Rasuul di sëriñ Basiru Mbàkke kii di sëriñ Moustapha Basiru nag joxoon na njaboot gi nag ndigal ngir ñuy fàttaliku Cheikh Mamadul Basir Mbàkke nag ci bis nag bis boobu nag mujjoon nañ ko bàyyi ko nag mooy dafa amoon menn at nag ci at yiñ ko doon màggal biñ koy màggal mi ngi
fekkoon sëriñ Moustapha Bassirou nag ci toolam yi nekk nag ci Waalo ginnaaw bu ñenn nag ci kilifa yi wooye kii di sëriñ Moustapha Bassirou nag di ko xamal ne lan moo tax muy màggalal sëriñ Bassirou Mbàkke te ñoom yëguñu ko sëriñ Moustapha Bassirou nag doon na leen xamal ne moom màggalulul kii di sëriñ Bassirou Mbàkke waaye lenn ci ñim séexal Cheikh Mamadou Bassir Mbàkke ñoo ko doon xamal ne dañoo bëgg a màggalal Cheikh Mamadou Bassir mu joxoon leen ci ndigal nag ñu di ko màggal lool moo tax nag yëgalu leen ko màggal gi nag du moom moo dirigé màggal gi nag lool moo tax rek yëgalu leen ko sëriñ Moustapha Bassirou nag bëggoon na nag lu gën a kawe lool nag ba ñëpp jot ci mu defoon ab communiqué nag ci rajo bi nag di rajo Sénégal ka doon jàng communiqué ba nag mu ngi doon wax nit ñi nag di leen xamal ne sëriñ Moustapha Bassirou nee na màggaluwul loolee nag taxoon na nag ak pëccaxoo nag am nag ca màggal ga ndax moom nam jànge communiqué ba bokkut ak nag ni ko sëriñ Moustapha Mbàkke Bassirou binde woon ndax sëriñ Moustapha Bassirou da doon xamal askan wi di leen wax ne màggal gi dëgg la de moom moo nekk jëwriñu sëriñ Bassirou waaye màggal gi nag dafa amoon nag ñenn nag ci njaboot gi nag ñu ñëwoon nag doon ko laaj ndigal nag ngir nag di màggalal sëriñ Bassirou mu joxoon leen ci ndigal waaye nag bokkut ak màggal goo xam ne nii moom moo ko jiite nag di ko màggal lool rek la bëggoon nag ak leeral nag ci communiqué boobu mu defoon nag ci rajo Sénégal waaye ki doon jàng communiqué bi nag moo xamal ne sëriñ Moustapha Bassirou nee na màggaluwul loolu nag taxoon na nag ñu bàyyi bis boobu màggal gi gën a wér daal ci màggaluk sëriñ Bassirou mooy màggaluk Poroxaan màggal goo kat danañ ci màggalaale maam ja di soxna Jaaratullaahi moom moomu sos màggal ga itam danañ ko ci fàttaliku ñu ñaan ci doomu soxna Fatima du maan Jóob ja ke sëriñ Tuubaa fay woon ngën gi mbindéef sallallahu taala alayhi wa sallam ci turam wi di Cheikh Mouhamadoul Bachir Mbàkke yàlla nañ ko suñ borom fayal te yokk ay leeram te guddal nag fanu njabootam gim fi bàyyi moo xam góor ak jigéen ak mbooleem taalibey Cheikh Mouhamadoul Bachir yi ak soppe Cheikh Mouhamadoul Bachir yi lii di jafe-jafe réew mi itam yàlla na ko suñ borom saafara ci darajey Mouhamadoul Bachir amiin